ponkalum oto mi ngi nee di ñëw. may ma. mais oto bi rey na ko yow kii dee na. deewaguma mais xool leen chauffeur bi rek balaa moo daw. Malik mon fils mais Manchester United nu mu mujjee keroog. waaye match nul la 0-0 lañ mujjee. Malik sa équipe boobu Ali Maguire laa fogoon moom kese mooy yàq match yi mais ñëpp la de ñoom est-ce que liggéeyuñu leen sax boo demee waa Chelsea wala Liverpool ñoo leen xonde ñoo suul testanu mbottu seen terrain bi ñuy entraîné. ma ne la déedéet sañ nañu lu ko raw surtout waa Chelsea. asalaamaaleykum góor gi Souloukhou yaa ngi toog. maaleykum salaam. waa kii du Alaaji Njóogu. moom la de. yow de xanaa di nga ma wax dara bi nga accidenté ba léegi de set siwuma la. déedéet duma la wax dara jot moo amul rek comprendre naa la dëkk bi ñëppay daw dépasse. mais ni ma la gisee nii dafa mel ni ça va de tu es en forme Njóogu. ah Souloukhou man kat su ma nekkul en forme ñu laaj ma ko. borom oto bi mu mbëkk de nit gënu ko dafa baax macha allah. mbëkk ma faj ma boole ma ci jox ma téeméeri junni ne ma jëndal li des. nga ni lan yow. yàlla xam ne nii la ma taxawoo lii la ma defal moo tax boobu ba léegi sama convalescence bi lépp ay ganaar la soxna si di ma ko roofal. Njóogu loolu moom neex na ba dee di. dangaa ñëwul kër ga waaye ñi ma seet si ñëpp bu ñuy ñibbi junni laa leen jox. ay waay seeti malade ñu fëgg la junni. gis nga de yoray waral lool. Alaaji Njóogu xam nga lu ma bëgg nga wax ma oto bi fan la mbëkkee ak ban heure la mbëkk. boo rombee rond point bi nekk si côté jaaykatu soow bi. ginnaaw takkusaan rek ba ma jullee takkusaan ba pare la ma oto bi ne rël. ok merci Njóogu. ok jërëjëf Alaaji Souloukhou maa ngi dem. waa père yow looy laajte si fu ko oto bi mbëkkee. non dara Malick bëgg xam rek. père xam naa la tey ngaa wax loo bëgg. Malick mon fils affaire la noppil rek. 5 heures lañ mu jot xaaral ma dem ci tali bi tey moom naa laal ci téeméeri junni yi comme ñëpp. oto bi ñëw de mais bee bu ndaw la soxlawuma bu ndaw. yéen da ngeen a tuuti jàll leen oto bi lu mu gën a ngand xaalis bi gën a bari waaw. voilà ponkalum oto mi ngi nee di ñëw. may ma. mais oto bi rey na ko yow kii dee na. deewaguma mais xool leen chauffeur bi rek balaa moo daw. allo waaw patate chaude ndumbe génn léegi moo tax ma woo la. le soir 20h dinaa reer si. lan ngay togg ginaar wax nga dëgg toggal pigeon ak korite gi moom doyal nañu si ginaar. xoolal maa ngi lay envoyé 20 000 francs nga jënd 3 pigeons ak li muy àndal yëpp 20h dinaa ñëw inshallah. ok à ce soir ma patate chaude bisous. ii ci Burkina Faso oh. poco co. dangaa muuma wala dangaa dégg tur olof. kii xaali dafa am ay pigeon yu ma bëgg a jaay ñoom laay bisu noonu. Dumbe ma femme man ngay génneel mbolde nga ni duma dugg sama kër ma propre maison mais man am naa droit doxaan. je suis un musulman et j'ai droit à 4 femmes ngay xawi sama sutura. waa koñ bi yëpp gis ne kuuru roof nga ma génneel. waa koñ bi yéen laay waxal bu leen ma fenal de
tapetuma de duma góor yaay may ma ñax tamit l'islam moo bëggul kuy toroxal jigéen loolu kase moo tax dóoruma ko yow numbe ndeke sa yeeli nii la sewee waay yow del dem géej di arrière di marché canard ndumbe del flexionné waay tànk yi amul dara de yow paa bu ñàkk fayda nga yow. yow tamit mère bu ñàkk fayda nga yaag sa sër bu cëkk boobu ngay mel ni nappkatu jaan yow maa ngi lay xaar du ma la yàqamti sax lu mu guddi guddi ci kër gi ngay fanaan. waay huwaay noppil sa bopp bu ngand Jackson seytaane baa ngi ñëw Souloukhou, yow depuis ce matin tu es dehors ngay taxawalu mel ni doo góor. Jackson biiru maa fe duma sa morom de. waaye noppil je t'ai rien demandé da nga tapet sa jabar. Jackson yow koy waxal. Noppil tais-toi tu es un trouillard. Si c'était moi le problème serait déjà réglé depuis longtemps. man jigéen du ma fonto. waa Jackson yow da nga am jabar. non pas encore. ba pare ngay jaay làmmiñ bu rëy. jugal fii sa biiru gasoil bi. laajuma la. xaaral ma ñëw yow. woy sama ndey. Dumbe waxuma ak yow de Jackson laay waxal. jàpp leen ko de. jàpp leen ko balaa mu may yan kuur gi. yéen waa côté bi bu mu leen romb de. mais booy séréer mi daf may fontoo xanaa kii terew ma ko sama buntu kër bi muy jaar ak fasam bi arrête booy séréer taxawal tey fas bi du fi jàll kor woy sama ndaj rey na ma woyaay yooy génn le booy séeréer kaay yow. kor. asalaamaaleykum. Souloukhou nan nga def. booy séeréer man sa moromu baay laa bul ma waxati Souloukhou. Souloukhou nag doo sama moromu baay de man may caat su may mag sax ñoo la mag. loolu nga may tontu. waa léegi waxal loo may doyee damaa xaw a yàkkamti. yow fan yii yëpp maa ngi yónnee di la woo. nangu woo fee ñëw. lan moo tax ma fi bañ a ñëw. dañ laa wax ne dama laa yoreel xaalis wala damay añee sa kër. yoreloo ma xaalis de mais xam nga li ma lay doyee. waa léegi assez parlé waxal loo may doyee damay yàkkamti damay liggéey. sa fas bi laa la wax saa yi fi rombee day puub sama buntu kër gi. waa léegi loolu lu ma ci mën fas bi buy puub daf ma naan booy séeréer kaay maa ngi puub. waa comme que suy puub nag du la tàggu bu fi puubatee da nga koy tonni. dangaa juum wala man maay nekk fii di tonni ay puub fas yi mbir. booy séeréer soo ko mënul tonni rek bu fi jaarati je te déclare persona non grata dans la cogne. dégg naa da ngay cawaate ay xiir nag mais je te préviens je suis un ancien combattant ne l'oublie jamais bul ko fàttee. waa baax na yaa ngi dem te faale woo ma demal. Jackson biiru maa fee. Souloukhou yow lan la xanaa dëmm nga tu es un sorcier. Jackson koy waxal. yow lay waxal ba mu saf kaani bàyyi sama tur bi nga yuuxu laisse-moi tranquille. waa garaawul baal ma mais foo jëm nii. c'est pas ton problème occupe-toi de tes oignons réew. waaye demal ñëpp xam nañ fi nga jëm boo bàyyiwul may gay di nga dee de. mais booy séréer mi daf may fontoo xanaa kii terew ma ko sama buntu kër bi muy jaar ak fasam bi arrête booy séréer taxawal tey fas bi du fi jàll. kor. woy sama ndaj rey na ma woyaay yooy génn le
waa père yow démb dama guddee bi may ñëw dama la fekk nga nelaw quoi. Malik mon fils pare nga. non man kay pareeguma démb bi may ñëw dama dégg si yoon bi ñu ne da nga jote ak boy séeréer. léegi pare nga. waa père lan la woon. laajuma la. waa lu xew. yow xamoo lu xew. danga ñàkk fayda. sa morom moo jàpp sa baay di ko caw ay xiir ci mbedd bi te lijjanti woo ko. waa mais papa yow bi nga jote ak boy séeréer dafa fi fekk mais nekkuma fi. papa Souloukhou pas caw sa xiir. bi yaa ngi dégg. xale koñ bi léegi dañu ma commencé tooñ naan ma caw sa xiir. xoolal père booy dañoo réew bu leen déglu yow xam nga ne su ma fi nekkoon booy séeréer ñemewu laa laal. waa léegi comme que ñëw nga demal nga wari ko nga cifaay ko. lijjanti ko Malick door ko ay arrêt ba kanam gi yëpp toj. kon père yow su ma la déggee da nga bëgg ma dem nii rek fekk ko mu taxaw ma dóor ko arrêt. déedéet boo ko fekkee mu taxaw jox ko pom ak banana nga may ko ndox bu sedd mu naan. Malick yow tàppet nga nduruwoo ma. barki sëñ Gàcci Faal nduruwoo sa baay. xoolal sama kër maa ko moom tere naa la sama dépense. Malick boo amee jom bul fi añeeti. salaamaaleykum. ana góor gi Souloukhou. père foo jëm taxawal bul tëb mbir bi da ngay gaañu. góor gi Souloukhou taxawal man de maa ñëw rek pour jégal ko. taxawal yow kii fu mu jëm booy séeréer taxawal yow bul topp ak sa saret bi. te xoolal bu leen ma merloo nag sama yaram muy commencé tàng bu fekkee reewante ngeen di jaay demal woo sa jëkkër mu ñëw ma lijjanti ko ak moom. ayca demal woo ko sama yaram dafa tàng ayca dis ayca yaa dangay bette xaaral ma jóg. yaa bonjour na nga def. Quoi? foo dëkk ci koñ bi. kuy sa baay. Kuy sa baay. kii xanaa dafa dof. konoon kuy sa baay yow. Mais monsieur ne criez pas. C'est quoi le problème? xamoo luy problème bi. toi tu me connais pas la problème. Mais non monsieur. pourquoi tu me dis kuy sa baay. Ah non monsieur, je ne t'ai pas dit ça. ankay bien sûr loolu nga ma wax. toi-même tu m'as dit ça. Non, c'est toi qui me l'as dit en premier. Arrête de me crier dessus. hey noppil laa la wax. waxal olof soo bëggee waxtaan bi neex. Mais je ne comprends pas le wolof. déggoo olof. loolu la kay. yow comment t'appelles-tu? Mon nom? Mais pourquoi vous me demandez mon nom? bul compliqué. soo làkkee français bu xóot duma xam li ngay wax. su ma ne la comment t'appelles-tu waxal je m'appelle Sangam rek. bu ko defee ma xam sa tur. Mais moi je ne m'appelle pas Sangam. xam naa ni tuddoo Sangam. mais dama bëgg nga wax ma noo tudd. Mais arrêtez, je t'ai dit que je ne m'appelle pas Sangam. xam laa la wax. laajuma la jugal fii. Mais c'est quoi encore, la Juma là? c'est ton père. sa baay mooy laajuma la. aca jugal fi. Ah bon, tu m'as insulté? Je vais le dire à ma mère. sa affaire la. wax ko sa baay sax. wala nga wax ko sa maam. wax ko sa maam bu góor kooku mooy sama morom. ak sa boobu tàcc boobu. yéen di ngeen réewee. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. góor gi dama wàcc léegi sama doom nee na dafa ñëw ci suba di wax ak yow nga koy saaga. kon yow yaa jur xale bu réew boobu. fii la ñëw di wax ak man. ma ni ko làkkal olof mu bañ. mais yow waroo ko saaga ci loolu ndax moom déggul olof France la nekkoon. il était en France. xoolal je m'en fous de ça. mënoon naa nekk gindi neew
wala Kousanaar wala Koumpentoum ya ko xool sa bakkan bu ngand bi di mel ni donju guro xam ne yàgg ngaa lekk ñankatang ak diwtiir te xoolal bu leen ma merloo nag sama yaram muy commencé tàng bu fekkee reewande ngeen di jaay demal woo sa jëkkër mu ñëw ma lijjanti ko ak moom ayca demal woo ko sama yaram dafa tàng ayca is ayca yaa da ngay bette xaaral ma jóg yaa xew amatina de xale yi seen livre les codes de Souloukhou ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Souloukhou bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen